mbokk internet yi ñu ngi leen di siwaat bu baax di leen ngeen dal jàmm sur Sport 221 xibaar bu dis bi lañ koy tàmbalee ak génn àdduna joueur bu Wydad de Casablanca bi nga xam ne ñaar fukki at ak ñeent la am. Oussama Fallo benn marocain la nag moom nag ci accident de voiture lañu fësal ne kat la ñàkkee bakkanam kon nag ñu jàllee Bouli Junior ak seen club bi nga xam ne ñàkk nañ kat seen ndaw boobee Mamadou Sakho xam ngeen ne défenseur français boobee ancien défenseur de Liverpool sax lay wax ma nga doon doxal ca Montpellier ginnaaw gi ba mu jàppante coach bi nga xam ne mooy Michael Der Zakarian ci noonu ñu ber ko nag moom na xaarul benn yoon kat sanction bi di jeex lim def mooy que kat voilà mu dakkal contrat bi dox seen diggante kon moom quitté na ci club bi nga xam ne jot na faa jowante ñaareel waaye nag jaajëfal na leen bu baax a baax Luis Enrique voilà à propos de Kylian Mbappé ci ballon d'or bi mu ne nag pour nga gagné ballon d'or bi kat faa nga wane sa bopp ci wàllum performance individuelle et que Kylian Mbappé mi ngi koy wane bu baax a baax waaye kat jël raaya kat dafay peser lu ci balance bi et que nag moom mi ngi def le maximum foofee ci Paris bu ko defee kat mu mën a gagné de même que foofee ci France à propos de Warren Zaïre bi nga xam ne maa ngay wane boppam ndaw la bi nga xam ne kat 17 ans la am ci ay at waaye nag moom nee na bu newoon ci place Didier Deschamps du hésité benn yoon da koy convoqué loolee mu koy yëkkati en conférence de presse. Gouvernement colombien bi kat mi ngi fësal kat waajuru Luis Diaz yi nga xam ne leen kidnappé kon benn groupe criminel kat ñoo def jëf ju ñaaw joojee ba tax na kat ñu ngi wéyale recherche yi Pierre Kalulu défenseur des Rossoneri d'AC Milan ginnaaw gi ba mu amee gaañu la toog ñeent mois yi nga xam ne kat du ko mën a jogante et que foofee ci Italie la ñuy desandi xam ngeen ne ki nga xam ne mooy Paul Pogba wàllum dopage kat lañ ko toppee moom nag au minimum nag lañ wax dinañ ko daan ñaari at yi nga xam ne dina ko toog kat du mën a football tuuti moom kat jàpp leen bu baax kat mi ngi rëcc bu baax kat Mourinho lim ko entraîné wu ndax xam ngeen ne Real yàgg na topp ci ginnaawam waaye moom kat nee na clubam de cœur kat la bëgg a tekkee ay godaasam et que noonu la mujj doxalee kon l'italien boobee nag mu ne ba mu demee ba ci biir nag voilà xool na ne kat performance yi daanaka waneetu ko nag club bi am na ne ni mu ko doon xoolee boo ñu soxandikoo ci Corriere della Sera. L'italien Marco Verratti ñu laaj ko question kan moo gën a xarañ ci ñaar ñi ñuy bëgg lim mooy Messi ak Ronaldo mu ne nag pour wax dëggam rek waaye nag Messi mi ngi ci kanamu ñëpp naam Ronaldo nag benn jour bi am na wane la lu mucc ayib et que gis ngeen ñuy jowante sax lu rëy la waaye Messi kat mooy jour bi gën a xarañ et que meilleur milieu de terrain ci xalaatam mu ne nag Andrés Iniesta l'Espagnol Sergio Ramos ndax mën a delluwaat avec sélection bu bul roxa bi ñëpp ñi ngi xaar loole waaye nag moom mel mooy ndey mbill gi mu ne bu fekkee nag ci moom la aju rek buñ ko woowee kat moom dina uyu ji et que ka nga xam ne mooy seen coach bi mooy Luis de la Fuente mu ne nag voilà lu yomb xam la nag ndax événement yi mi ngi koy wane bu baax benn jour bi nga xam ne kat ku xarañ la ci li muy amal waaye nag entraîneur moom nag dafa war am ay xalaatu boppam yi nga xam ne moo koy may mu tabax équipe am bi nga xam ne kat am na ci espoir boo ko defee ñu wane performance yu mucc ayib ni mu waxee nii est-ce que dina convoquer Ramos on verra bien. Rodrigo mujjee xaatim contrat ak waa Real de Madrid ginnaaw gi Vinicius bi am xaatim na ba 2027 pour rappel moom mi nga xam ne mooy ndaw brésilien bi nag contrat am dafay dem ba 30 juin 2030 avec les merengues pour rappel moom yegsi na fu fekkee Real de Madrid ci atum 2019 ginnaaw gi ba fa yegsee nag jowante na ci Real Casilla bi am 3 matchs dong di la jowante laata mu yéeg ci équipe A bi mu dugal fa ñaari but et que saison 2019-2020 bu dugal bi mu njëkk contre Osasuna ci noonee kat loolee moo ko may dikk ci saison bi mu wane boppam mu jowante 26 matchs et que mu dugal 7 buts saison ba ca topp muy atum 2021-2022 saison boobee nag vraiment mu wane lu mucc ayib mu def doublé contre City yu qualifié final et que jàpp leen bu baax a baax ñu dem final bi ñu dem ci final bi gàddu seen 14e raaya ci saison boobee jonte nag 49 matchs mu dugal 9 buts et actuellement ci saison bi depuis ndorteel bi ñaari buts la gun jaaxi Gonçalo Inacio wala benn défenseur central ma ngay doxal ci Sporting jàpp leen bu baax Real de Madrid ñoom nag pare nañ pour teg 60 millions d'euros ci table buy soxandikoo ci rajo Marca benn jour bu ñuy lim ci Liga kat amul duel lu nu mel 64 kooke ki ka amal xam ngeen ko xeexkat bi la le jour de Blaugrana bi nga ne mooy Gavi malédiction de Cannes est-ce que voilà moom mooy poids club bavarois yi ginnaaw gi ba fa signé nag moom li mu yëkkati woon ci kàddu mooy que mu jël raay yëpp waaye actuellement kat ñàkk gun ñaar pour l'instant kat voilà ñu bëri ñu koy xoolee bët boobee ndax Tottenham la bawoo ku xam Tottenham xam ne am nañ poids pour jël wàllum trophée
événement la ndax kat Ajax moom mooy mujj daan 2-0 contre Volendam foofu ci seen championnat bi gën nañ am ndam nag depuis 12 août dernier. Espero que loolee dina doon déclic pour la suite ndax ñoom ña nga ca suufu classement ba. Lionel Messi bu fekkee Verratti jàpp ne moo gën a xarañ ci joueurs yi nga xam ne lim nañ ko waaye foofee ca MLS nag dañoo tabbu meilleur recrue de l'année kon moom mooy jël deuxième derrière kenn mooy Georgios Giakoumakis le grec. Tirage au sort des quarts de finale de la Carabao Cup kon amal nañ ko ci noonee Fulham mooy laale Everton, Chelsea dina joŋante ak Newcastle choc la nag. Porval mi ngi doxal ci étoile dina doxal ak Middlesbrough ci D2 bi nag lañu nekk Liverpool contre West Ham. Florian Wirtz bi am club yu bëri ñu ngi ci ginnaaw waaye nag mi ngi jege lool foofee Chelsea nag Chelsea mi ngi wéyalee contrat ak club am bi mooy Bayer Leverkusen kon ñoom am nañ yaakaar kat dina ñëw à la fin de cette saison. Toujours foofee ci Chelsea ñu ngi woon nag benn gardien bu doon numéro 1 pour la saison prochaine ci noonee kat sibili nañ bu baax kat le portier espagnol bi mooy Unai Simon. ek nag bu fekkee ñoom ñi ngi wër benn portier waaye am nañ toujours wóolute ci ki nga mooy Robert Sanchez bi nga xam ne pare nañ pour garder ko jusqu'à l'été prochain. Chelsea nag dafa bañ ba tëdd ci suuf jaay seen portier bi ñu naan George Petrovic sa Manchester United, Nottingham Forest ak Nantes CDT dañ koy mujj garder mi ngi ci équipe bi ndaw yi di doxal. 6 nominés pour le titre meilleur joueur de Premier League au mois d'octobre fësal nañ ko kon jàpp leen le brésilien Douglas Luiz Aston Villa, camerounais Bryan Mbeumo de Brentford, Pedro Neto le portugais de Wolverhampton, Declan Rice d'Arsenal, Christian Romero Tottenham ak l'Égyptien bi mooy Mohamed Salah. bu fekkee coach yi gën a xarañ nag voilà nominé nañ ñi mooy Mikel Arteta, Unai Emery d'Aston Villa, Jurgen Klopp ak le tenant titre bi mooy Ange Postecoglou. Jarel kan sax la yoo jàppaleen tur boobee bu baax a baax moom nag benn défenseur central bu xarañ lool sax ñaar fukki at la am foofee ca Liverpool nag bi mooy seen match kat ñu koy titulariser pour indiquer voilà benn potentiel joueur bi nga xam ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax la. Wolverhampton mi ngi commencé waxtaanee kenn mooy Igo Bueno bu ko defee kat mu xaatim contrat am. Newcastle moom mooy club bi xam ne nag mën naa ne ci taarixam mi ngi doog a dugal Manchester United seen dëkk 3 buts. bu fekkee Manchester United dafa jël ndogal na kat dafay daax Erik ten Hag kon Red Devils yi dinañ ko fay lu toll ak 15 millions d'euros. José Mourinho bi nga xam ci été ci moom mi nga xam ne dàqu nañ ko ca Manchester United lay wax sax ginnaaw bi moom amee 6 défaites en 17 matchs waaye nag le néerlandais bi nga xam ne kat am na 8 défaites en 15 matchs ba tey ñu koy bàyyi foofee muy doxal bu ñu soxla ci The Telegraph. Josko Guardiola mu ne joueurs yi impressionné nañ ko foofee ci Manchester City nag mooy Ederson le portier brésilien ak Rodri l'espagnol. West Ham Crystal Palace Wolverhampton Burnley ñoom nag ñu ngi bàyyi xel bu baax John Arias benn ailier droit la bi nga 26 ans la am ma ngay doxal ca Fluminense. 7 derniers matchs yu Idrissa Gana Gueye nag voilà muccul ay ndax moom kat ñu ngi koy teg ci banc bi 89 minutes sur 630 minutes possible pour exécuter temps de jeu baa ngi posé pour est-ce que bu continuer nii kat dafa mujj bawoo. Attaquant sénégalais de 30 ans bi nga xam ne mooy Famara Diédhiou dugal na nag bii mu njëkk nag club bi mooy Granada ñu qualifié nag ci prochain tour de coupe du roi bi ñu daan 3-0. Marseille nag ñi ngi woon benn concurrent pour Ismaïla Sarr voilà bu ñu soxnikoo ci kayitu xibaar yi benn joueur bi nga xam ne muy yoo ci Alan Velasco ailier gauche ma ngay doxal ci FC Dallas en MLS. Le journaliste Pierre Gerbout moom li mu fësal ci xibaar mu ne nag voilà ku gis profil boobee kat buy doxal bu ñëwee Ligue 1 bi kat mën na fa def lu mucc ayib et que loolee nag sax dina tax sax ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr muy yeewu ndax voilà toujours ing si confort am bu soxandikoo ci ay kàddoom. Fédération saoudienne de football bi voilà fësal nañ ka tirage au sort mooy coupe du roi ji quart de finale yi kon Sadio Mané club bi mooy Al Nassr dinañ jàmmarloo ak club bu Habib Diallo bi. Kalidou Koulibaly ak Al Hilal dinañ jàmmarloo ak Al Tawoun. match Sénégal Soudan jàpp nañ ko nag 18 novembre bu soxandikoo ci kayitu xibaar yi waaye nag xam ngeen ne date FIFA bi dafay tàmbali 11 ba 21 novembre ci diggante bi nag ñi ngi xaar ba xam luy soxal ñaareelu journée bi voilà Togo ban date lay jël programme ko
Volvert FC kon ñoom kat voilà ñi ngi fësal ci xibaar kat Pape Ndiaye Souaré dafa amee gaañu moom mi nga xam ne sax arrivé librement sax lors du dernier match des transferts kon latéral gauche bi nag voilà dina toog 4 mois yi nga xam ne kat du ko joŋante ginnaaw gi gaañu bu metti boobee.